yàlla suñu borom def ci moom ak ruux ba nga xamee ne bind na ko pare nag yàlla suñu borom digal malaaka yi ñu sujjootal ko waaye nag malaaka yépp sujjootal ko ba mu des benn mbindeef rek lànk ne du ko sujjootal te moom mooy iblis nag yàlla suñu borom ne ko yow lu tax sama jaam bii nga xam ne man maa ko bind sama loxo man la sujjootal ko lu tax sujjootal ko mu ne ko man maa ko gën ndaxte kii yaa ngi ko bind ci ban te man danga maa bind ci safara loolu nag yàlla suñu borom daat koy dàq yàlla suñu borom nag ba mu dàq iblis elie que iblis jégalu waaye nag jégaluwut waaye dafa gën di rëy gën di beew ne yàlla suñu borom comme que nag dàq nga ma léegi nag li ma lay ñaan mooy nga def ma rek ma xaarandi ba keroog bisu penc yàlla suñu borom ne ko may naa la lool ginnaaw gi nag mu ne ko moom iblis waat ci màggug yàlla ne nit ñi ñëpp danaa leen bewloo yàlla suñu borom it daal di waat ne ko yow iblis yow ak képp ku la topp ci nit ñi ak ci jinne ñi ñëpp danaa jël safara danaa leen feesalee safara maanaam safara moom danaa ko feesal si képp ku la topp yow iblis moo xam nag si nit ñi la wala si jinne ñi waaye yéen ñooñu moom yéene feesal safara Seydina Adama alayhi salaam nag moom mu guddaayam mu ngi doon toll si juróom benn fukki xasab bu ñee xasab nag mooy loxo bi li kat la ci baaraam yi ba ci conc loolu moom mooy xasab